ki nga xamne xam nga neena len ñu seuss rek ci mourid bi jégalen lool muy mourid gi tidiane gi laem gi di nga bañ nit lool nit seuss yow rek bëgg la lool fi kenn musul kenn mënul forcer kenn mu bañ nit kenn mënul forcer kenn mu bëgg nit fokk ngeen nek ay nit taala jaxate mi di woyé bopam xel kom djel photo seigne saliw def ki yeungal ciowli ki tax koka mer ba genné lolou taala jaxata mi ngén wara waxal mais da ngén koy tepp parce que man sama wayjur tojul fenn man tojuma fenn sama imam tojuñu fenn kon man nit mën na ma saga ngén contanti ñu djel wayjuru Macky Sall saga ko ngén contanti yak ko lu né du ngén lijeenti deug la wala du deug waye buñu waxé dara ci ab serigne yeen ngén tok yeungal nañ sen saytane ngen djok xol ndax deug la wala du deug mais taala jaxata mi yen munu len ko yar yar ko dafa daganu wala yen taala jaxata mo wara genn saga nit wax ko luko neex lenen bugu len ko deug yalla du nit moy atel bopam mo taxaw wax luko neex bobu ko sena ngen ko and ngen ci aja xara mako malay jël ci bu paré réew mi yépp tok di joy mais la réew mi bonal yépp yeen mouride bala may jall ci boy bala may konné sama ligne parce que tay live bi ci loi gor jigen la ané bu bess bi dañ leen di may gën gout boy lañuy ñaanal ñu fekk benen ané dé mais ñi lembok ki nga xamné mo ray xalé yi man suma amé lu may ñaan bu fekké né yalla mi ngi may dégg képp kuy lek ci alalam diko jappalé yalla bu la fi 2000 nangam fekk yalla na ci biir 2024 bi 22 bi suñu ak nga yobale ko dem ñu atté la bu ngeen mën ta lijeenti atté fi yalla na len yalla attel bopam man na leer sama ñaan lool la lu leer la len wax nak képp ku andak ñi ray xalé yi bu doon yalla day dégg sama baat bi yalla na ma len attel mom ci bopam ci mën mënam ci katanam leer la lay wax nak deret la de deret la contre tiahan loi ngor jigen bi yalla mo len ko andi mais yeen sama mbokk mouride yeen yi nga xamne da ngeen gaaw ci saga da ngeen gaaw ci xaste il faut ngeen yedd sen build up ñi nga xamne janguñu jonguñu te tout temps musiba rek lañuy wax rien que pour sen intérêt personnel ciow lo len am rek ñoo len ñoo len ko andi parce que ku nit ñi liñ beut ba xamne ki baaxul ci ñun rek yéna koy jël ngank ko donc luñ ko sanné muy poto day muy xéer muy mango faw mu daalu sien parce que yéna dundé non yéna bëgg lool yéna ko bëggal sen bop tu kenn ma andil len ci benn bala ñuma yobbu kuma duulal lay bañ man luma len di waxal rek damay andi seeni wax andi tagal len man duma ci waxante dara kuma duulal lay bañ nak lu leer la len wax nak kuma duulal ma ngi fi ci réseau bi di len xol kenn duma yobbu keur yaama di tax li ngeen wax rek lay andi tagal len yena wax kon ciowli fu muy joge luñu len meuna yak yen la du kenn yen la yen koy waxal sen bop ñepp diko deg kenn du ci ngang dañ len deglu rek wala kon lu ngeen joy yen la luñu len wax yen la di mafia amatu fi waju bari matu ko fi yena yor sen xaj ñuy taxaw di wax ngalam do buñ ne pharmacien buñ ne diw pharmacien la kuñ ne pharmacien la ngeen ci yalla deuk yena bëgg star ta ku ngank star nak ciow top la buma sañon yoy yeb da ngeen koy football mu dem ta jema teggu ci rang yi way yena koy dem ñoddi ci andi ko tek legi nak fuñ leen topé top leen parce que dañ leen di fekk seen biir kër yi kon ciow matako fi ñu continuer da ngeen di lijeenti seen xaji ala jaxate genn na saga kenen duguna merna waxna lo xamne peut-être mom kesse moko xamone wala ak ñim ko dendal ñimu dendal ñu xam ko kon da ngeen di lijeenti taala fexé wat jangal ko def diine ci deñum genné jinné yi sanni parce que ku xol seeni jëfine ak seen wax way gis na boy yépp ñu nekk ci réseau bi né ñu ngi kaas li pouvoir lañuy xex tarixa pouvoir la tarixa pouvoiru Macky Sall ak tarixa yi ñoo and ñaari pouvoir la
yo xamne ñom ñoy dundu ñun ñep ñu bokku ci gëtt gi xalé yi bokkon ci gëtt gi bëgg naan ci méw mi ñu ray leen ñu né 50 millions moy méwu xalé yi para ci ñom yalla ñew nak roof leen galgal andil leen loi wu gor jigen talibé buy saga demal nga xol kan moy sa khalif général nga ne ko lo wax ci gor jigen ndax ñame na ci yey yabi mbay si mansour jëm na ci wax mais dafa roubé antoine jonne la waxal ta antoine joxuñu ko rew macky sall moy xaritam macky sall mom la may 20 moins 0 égal 2 kon nako dout baram wax ak mom direct na leer kon boy yi tay dama len di jagalel daglel bes bi yalla nak moma jox yettu yettu moy lan moy yettu ngor jigen la loi criminalisation ngor jigen babu yena ko wara lijeenti mbay si muntaka may ñass yena ne yena yor diine layam nga ñassen nga roubé amu fi gaay dañuy ñew jaar ci porte yek yek ci kaw miir yi taxaw di wax man ci buntu bi la jaar dama jaar ci buntu bi jaar ci salle ne len yeen tuddu sen tour yi gaay nak dañuy wiri wiri gaay yor loi yi sen talibé yi la gaay tek loi yi gor ci gene ñi jootu sen talibé yi la ñom sen dir amna ci ay jootu kat man waxumako kilifa ko wax ci ñom kuma duula lay bañ ñom ñoko waxante sen bir xamantene barina ay gor jigen barina ay pharmacien yag na la na wax ni xalé yi yeen xamulen rang len ci ginaaw ngeen deglu ñi ñuy waxal xamnañ sen bop gor jigen soxlawul ko amul pouvoir soxlawul ku yorul nit ku yorul ku dul xawma numu tudde influenceur pharmacien soxlawul ku dul influenceur sen influenceur yi ci rew mi xamnañ len tarixa yi ñoy influenceur yi waykati mbeur yi journaliste yi c'est tout ñom ñoy pharmacien yi ñom ñoy gor jigen yi motax nanguñ ci wax dañuy layam layam rek roubé genn ci kaw wax pour roubé nit ñi nga wax ñu na la signé nañ fekk dara dara gëmuñu dara ñi ngi non nañ wax mu leer di ngeen rendi dé waye seen loxoy dina takalé di ngeen tak rip ala di ngeen ray waye ñi ngeen ray di seen loxoy day tak dara ba ñepp gis dara ji loi ba gi réew mi nak né ngeen seen mam yi ñoko mom yeenay dogal yeenay fal seen mam yi toj suñu mam yi tojuñu tay nak fi nak lañuy xam ndax yeen di ngeen tojam deet comme seen mam yi toj nañ toj leen loi bi na leer bu leer man ngeen day am de bi rek dootu leen nan dara de bi lay toj seen gemeñ yi ngeen nan seen dara yeen ñep tak serigne ci ak imam yi ak ulama wi ma ci katu ciusi di ngeen ko leeral de bi loi bi du sa de non de loi bi chaque wèr ma gën chaque jour ma gën jox leen la la len di may rek loi bi criminalisation l'homosexualité mom la len di jox sen talibé xolal dañuy geusuma xam nga tiktok dama dugg rek njereri songuma bloqué ma waye jigen ni jarama abada yi matna mais fimu tal ni xolal signalé nañ ma mais xamulé yeen sen mam yi tañu fenn signalisation rek ngeen di def pexé bu né amna ma nga ñew duggat légui tiktok andi len problème sen mam yi ñofi def musiba sen seti ne fi continuer musiba bi da ngay koy consommer nak ci kaw souf rendi tak dara waye rendi faxasu dem amul da ngay tak waaw ñepp xamna ya rendi bala ñuy yegg l'akhirah lañ la koy consommer lo nga yegg ko say dom yegg ko say seut xam ko triandage ngeen fi nekk serigne si mafia politico maraboutique yeen ñepp nak serigne amu fi ay nit fi nekk top seen banex jek na paja jek namp ciuss déverse suñu xalé lek suñu alal nogatuñu ci ngeen dekk tabax seen kër yu rafet yor seen auto and ak nguur mako wax bude lol motax ngeen di wax genn len la wax yalla fair play bu fi amul ngeen da amu fi lolen di kaas man ngeen top Macky Sall buñ ko yakke lu ne du ngeen jema geustu buñ yakke seen serigne ci dara ngeen geustu ñoko fi jëf fi ku fi jëf ñu wax la sa jëf wala liñ bi ubeeku na sargal boy ak wax ci homosexualité ak nak suñu clandestin yi genn di déclarer ñoom ay goor jigen lañ kayitu gor jigen amna fi yoyep tay dina ko jeli ji wala voilà.